bismillahi irrahmani irrahim dafa am laabire wu sëriñ bi laabire woon ci weeru koor te mu matale lool te jotal leeral na ci lu bari ci ngëneeli weer week yañ ci sopp ak yañ ca wara wattandiku. Ngir bañ a guddal nag ndénkaan boobu dañ koy jël ay yoon rek ndax mu yomba dégg. Weeru koor nag day occasion boo xam ne ab jullit da ci mën a ame ci diggam ak boroomam ci loo xam ne du ko mën a ame ci leneen. Loolu tax kon mu mata waaj lool ba defe ko na mu gën a mate na mu gëne. Gaa yi baax yi xam yàlla moom dañ daa def bu desee weeru koor bu desee juróom benn weer ñu tàmbali ko séentu di ko fuglu di ko bàyyi xel di ñaan yàlla mu yeggale leen ca. Su weeru koor wa jàllee ñu toogaat juróom benn weer yoo xam ne dañuy ñaan yàlla mu nangul leen ko. Kon dénkaan bi sëriñ bi dafa tàmbali rek daa di wax ne xam leen ne mooy yàlla tere na ko ci weer yépp waaye man ko gën a tere ci weeru koor. Daane jël na ci yenn ci boroom xam-xam yi ñu wax ne bu ëllëgee bis penc dana indi ab jaam malaayika yi di ko dóor yi metti su ko defee mu daal di jàpp nu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam làqu ci yonente bi ne kii ngeen dóor luy bàkkaaram lu mu def ba ngeen koy dóor nii. ñu ne ko moom mii kat daa fekke weeru koor ba noppi mooy ci yàlla. Bu ko defee day bëgg yonente bi ràmm ko tini ko malaayika ne ko Muhammad kii day ramadan la joteel inna xasmahu ramadan. Bu ko defee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne man nag ku joteek ramadan moom kooku sama yoon nekkatut ci moom, kooku moom duma ko laq duma ko mën a tinu. Daal di wax beneen nettali ne daa am benn majoosi mooy koo xam ne gëmut dara, gëmut jenn diine, daa gisoon doomam muy lekk ci bëccëgu ramadan waaye boobu ay jullit dañ fa nekk. mu daal di dóor doom ji ne ko lu tax doo sàmm war may jullit ñi woor ngay lekk ci seen kanam. Yàlla dogal nag mu faatu ca semaine boobee mu defee loola. Boroom xam-xam ba nekkoon ca dëkk ba mu nekkoon daal koy gént ci ay nelaw mu nekk ci aljanna. mu ne ko yow xanaa nekk woon ab majusi ku gëmut yàlla gëmut dara ba noppi nag yàlla tàbbal la àjjana. mu ne ko kay waaye nag ba ma demee bay bëgg a faatu suñ boroom daf ma terale lislaam ngir wormaal gi ma wormaaloon weeru ramadan wi. loolu tax yàlla terale ma faatu ci ak ngëm, faatu ci lislaam. loolu nag kon danga ci dégg ne jullit bi nga xam ne moom dafa woor ba noppi boole ci sàmmanteeg wormaal weer wi lool di ko bàyyi xel de fi mu ne mi ngi ci ramadan ba wormaal ko ba lu amul njariñ sax du ko ci def, kooku dana ci amee ngëneel lu rëy rëy lu yaatoo yaatu. mu tëj na ab jullit bu nelawee ba yewu ci weeru ramadan daal di wëlbatiku ci wàll gëm tëdde woon jëm ci geneen wàll mooy ku yewu ni muy def rek daal di tudd yàlla. malaaka ma ko yàlla booleel daan ko jugal yàlla na la yàlla yërëm. bu jugee lal bi mu tëddoon da koy ñaanal ne ko allahumma a'tihi al furusha al marfu'a fil janna. yàlla day sa jaam bi yàlla nanga ko jox ca lal yu nooy ya yëkkatiku ci aljanna. bu solee ay yéree ñaanal ko ne allahumma a'tihi xulal al janna. sa jaam bi yàlla nanga ko jox ca kodday aljanna ya mu yére aljanna ya. bu solee aw dàll yu ñaanal ko ne sunu boroom sa jaam bi buy jéggi siraat yàlla na nga saxal ndëggoom bam jéggi ko ba tàbbi aljanna. bu jëlee ndab mooy ndab lim war a jàppe ndab li ñaanal ko ne allahumma a'tihi akwaabal janna. sun boroom sa jaam bi yàlla nanga ko jox ca koppi aljanna yi mooy naanukaay yi waa aljanna di naane.
bu dee mi ngi jàpp nag ndox mi daf koy ñaanal ne allahumma tahhirhu min ad-dunubi wal xataaya suñ boroom sa jaam bii yàlla nanga ko laabal ci mboolem bàkkaar yeeg ñaawteef yi su demee ba taxaw ci diggante ci kanamu boroomam di julli kër gam nekk doon fa jullee kër ga da koy ñaanal wala néeg ba ne allahumma nawwir lahdahu wa wassi alayhi qabra suñ boroom yàlla na nga leeral bàmmeelam te yaatalal ko bàmmeelam bu demee ba faatu su ko defee suñ boroom da koy xool daal di wax ne sama jaam bi day yow li nga war a def mooy fi mu ne ñaanal rek ma nangul la sag ñaan loolu day wane rek weeru koor yi ngëneelam na mu toll ci jullit bi